ginnaaw ndaje bi nga xamante ni amaloon nañ ko ak taskatu xibaar yi bi ñu génnee ci Parisson ba ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndaje boobee nga xamante ne amoon na sa hôtel boobu ñu ngi wax Asalaay mën nañ ne nag amalaan nañ beneen ndaje boo xamante foofu la amoon waaye bii nag mën nañ ne ñoom rek ñoo fa nekkoon waa parti bii di Pastef ñoom ñi nag ñi nga xamante ñoo féete ci bureau ba ak ñi nga xamante ñoo di membre Pastef yi nag mën nañ ne teewewoon nañ li nga xamante ni moo di ndaje boobee ak nga xamante moo di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tamit teewewoon nañ ndaje moomee waaye si fàttali nag ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Faye moom moomee nag tekkiwoon na ndombal tànkam secrétaire général du parti bii di Pastef ginnaaw bi nga xamante ni waatoon na nag si kanamu askan bi biñ ko falee si le 24 mars 2024 loolee nag tax na sax ki nga xamante ni daal moo di Ousmane Sonko ne ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye daal nañ ko def li nga xamante ni daal moo di président d'honneur ginnaaw bi nga xamante ni nag tekkiwoon na ndombal tànkam secrétaire général boobu di si parti bii di Pastef les Patriotes ndaje moomee nag mën nañ ne ñu bëri teeweewoon nañ ko rawatina sax maire yi nga xamante ni nekkoon nañ ci parti bi di Pastef ak sax ñi nga xamante ñoo di député yi teeweewoon nañ ndaje mu ni mel waaye nag nga xamante moo di Ousmane Sonko nag ñaax na leen tamit ci li nga xamante moo di liggéey askan bi ñu gaawtu ci daal di ci taxaw comme niñ ko diggee woon ndax askan bii nag mën a gis seen bopp ci li nga xamante ni moo di seen ay kon nag li nga xamante ni nag moo di layam mi wala sax li nga xamante ni moo di débat yeeg yu ni mel léegi nag dafa war a daal di jeex ndax nag lu leen askan bi di xaaree moo ëpp solo te moo gën a am farata foofu li nga xamante ni nag moo di wax ji